salaamaaleykum mbokki Sénégal salaamaaleykum téléspectateurs yi di Baol yi maa ngi nuyu ñëpp ñëpp yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy toog si émission bi nga xamante ne mooy émission li si koor gi di ànd ak ñun ci saa su ne may nuyu ñëpp di leen siyaale di bëggee bu baax a baax di wax yéen fan fii su ma limee damay juum maa ngi siyaale ñëpp di siyaal moomoo bu baax a baax moomoo centre mooy bi nga xoykat bi nga xamante ne moo dëkk ba kii di siyaal Pawlish Mbaye 2 maa ngi lay nuyu lu bare ba ni Diop Fall 2 maa ngi lay siyaale ñu bëggee ñëpp leen nuyu leen sangal lu bare ba di wax kontaan naa ci yéen am mbégte tey jii nii toog jàkkaarloo yéen fii nii tey nag kan dama lay bàyyi nga nuyoo ba pare ñu doog a fële sant suñu gan gi ndax tey yow sama xol neexul moom lan mooy même soxal ñaan demal rek doon lépp lañ mën a bëgg naa leen jaar naa leen comme d'habitude même heure même fréquence jeune di Baol di leen wax ngeen abonné tey partager vidéo yi di commentaire ñaam waaw commentaire bu am solo waaw di jaar ñëpp nag yéen a ngi fii indi ci koor bi te ñu dalal ndaanaan waaw ñu Mamran 2 waaw jot bi da koy lelant yi waaye yow wax naa ko bu tëb rek wax ko da koy lelant di Mamran ko tëdd 2 day jëkku la na très bien ok yow da koy wax kii nag tey waa Sénégal fu ngeen ko xamul kii mooy Mamran 2 waaw Mamran numéro 2 mooy Mamran borom ay yàlla mu sàkk kii nga xamante ne moom moo wala def dafa ni baa doora na nga def taabul bi def sa kan eggale galaw yow leen li fee amul problème kii nga xamante ne moo wala dem ba tilki xam ngeen tilki fi nga xam ne dëkku naa la yooyu noonu moom moo wala dem ba foofu noonu jëli ci tuba yi ñànk 2 bi mu indi ko fa bàyyi Cerno bu seen kal goo waxoon naa leen ko keroog naa leen ko waxat moo ko koy jox bàyyi Cerno bu doon seen kal goo may wax ne kooku tuba yi ñànk fii da koy commandé ji xam nga tuba yi ñànk formalin amul Sénégal da koy commandé ji ba tilki waaw ku bëgg tamit ay yóbbante yu bari boo amee luy jógee Europe nga war kaa indi fii wala tilki ay yeneen yi léew yi tamit moom bu bàyyi kenn bu seen kal boobu moo si gaaw dana koy emballé takkal la ko ba ni fi ko bëggee mu jël ko ak fitax bu mag la am bàyyi kenn fitax xëti bu nga ne ab voyageur moom lay jël bagage bi teg ko kaw voyageur bi indil la ko ba Sénégal xëti maa ngi dund xëti maa ngi dund waaw bàyyi kenn bu seen kal boobu moom moo xëti bi ñaa xamal loolu damaa wool bàyyi kenn laa lay waxal nii li muy def borom Istanbul kooku booy yóbbante moo si gaaw sama tuuti ji ci muy ñaan flamand voyageur bi fi tax voyageur boobu da ngay jox kooku jag-jag la kooku moo law jag-jag nee naa voyageur la ndeysaan kon de xam naa Moodu borom Parcelles Assainies waaw tey boobu mu jaay Moodu bi muy jag-jagee te jënd xëti voyageur xëti voyageur boobu bàyyi keloon seen kal boobu moom xëti voyageur lay kiwee léegi yow Mamran 2 moo ngi dama lay bàyyi nga wax ak Sénégalais yi nuyoo ci sa normal après nga sangal après ñu dugg si question yi quoi waaw salaamaaleykum mbokk Mamran xaaral ngaa woor Mamran mënut a wax bu baax xanaa waaw maa ngi ci weer yaa ngi si xool gi waaw Mamran yokkal kàddu bi salaamaaleykum mbokk téléspectateur bi yëpp maa ngi leen nuyu waaw di nuyu cameraman yi ñi jañoon ni waaw di nuyu ki nga xam ne moom mooy Mamran ni maa ngi koy siyaar bu baax waaw sa idole di nuyu ñaan formaleen waaw ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan maa ngi leen nuyu baax a baax jaajëf ñëw waaw kon Sénégal yi ngeen koo xool bu baax a baax ki mooy Mamran numéro 2 wala ak yàlla ngeen sàkk lii ba jàmm la nee def yow yëmu jërëjëf yaa na ma damay wax rek waaw kon Mamran ñu ñëw ci question yi waaw kon Mamran ñu ñëw ci question bi dina laaj yow Mamran la moo tax nga dugg si Mamran ak la moo la dugg si àll bi ak yéen tamit ndax bi dañ ñëw si biir li si kool bi sax mais dañoo bëgg nga ñamal ñu tuuti la moo tax nga opté nekk Mamran numéro 2 comme ni ma nekkee ñànk formal numéro 2 loolu laay laaj loolu di wax ba ma tikkee damay mën a dama ci mën a tontu la ci waaw day wax ne comme bi nga xam ne man maa ngi logé li nga xam ne moom mooy ci beneen épisode mais dama génn ci boobu nga xam ne moom laan toppandoo ki nga xam ne mooy ñànk formal waaw dama ci génn di toppandoo ki nga xam ne mooy Mamran gis naa ko neex na ma li di wax ay yàlla mi sàkk bali jàmm la di siyaar ñëpp nag waaw boo fi jàmm la lii jàmm la bu bali jàmm la bu neex fuul bu saf safo waaw yow sa idole moom loolu fu la ay yàlla mi sàkk lii mba jàmm la jeef yi wala ni de ay yàlla mi sàkk bali jàmm la ma ngi siyaar waa mbokki téléspectateur bi yëpp di nuyu ñëpp di nuyu ñi nga xam ne moom mooy ñàkk formaren ma ñëwal leen loolu di ngeen dem ni ngeen dem boo koy waxati
da ngay kuus. waaw ni nga waxee day nee de moom laan bu njëkk bi moom laan bu mag moom laan sa idole buy wax nee de day kuus. day kuus waaw. Aliya moom Abba Jàmm la. waaw lii yaa jàmm la kay. fu jàmm la waaye fu jàmm la fii jàmm ak salaam moo fi am xanaa nga lubee soo lubee rek gis lu dul jàmm. loolu la li ma koy laaj mooy ginnaaw li si koor ga leen wax. waaw bu loolu jàllee. damay gis ñu naan woor te julli woo. waxul si moom ñàkk a woor ñooy am. très bien. da ngay xiifal ba ngoon jot nga lekk. waaw waaye amoo koor. waaw même boo dogee tàndarma. ok. léegi yow ñu la doon laaj maam daan. waaw woor te julli woo moom ku koy def. kon su ma amoo koor. téléphone question ndax dañoo dégg ne artiste comédien yi yow comme que artiste comédien nga artiste comédien yi ñoom buñ woolee duñ julli dañuy xëy suba teel bi la ñuy dem tëdd di nelaw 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 di nelaw. xam nga di yeewu ndaw. waaw voilà très bien. très bien di nelaw nag di nelaw ki di nelaw ki gis di nelaw ki gis jàppal gaaw di nelaw gis ki nelaw ki gis ki nelaw ki nelaw ki nelaw ki nelaw ki nelaw ki nelaw. Ali moom Abba Jàmm la. ada no éviter nit à peu près andi ka di tëgg ay ali di jàmm aar xoolal leen seen bopp bu baax. waaw waaye muy xoolal nañu bu baax. waaw ambiance koor. moom lan nit. ma ne bu ngeen fekkee war ngeen ali ngeen nani ndox ali ba jàmm la. ma ne li la laaj sa tulo doon lu ko fa jàmm la. ma ne koor moom boo waree to julli woo am yaakaar naa ne amul sa koor yàqu na. waaw loolu moom xam nga ne doo la ko wax sax war nga ko xam. oh la moo tax yéen at du ngeen julli yéen fi ngeen woone. loolu c'est que boo déggee bu ñu wooree duñ mën a julli jot gi moo am mais woor dëgg loolu. woor rek amoo jot julli amoo jot julli. oh my god. woor amoo jot julli taabul ji moom doo ko yàq. woor amoo jot julli. waaw loolu dara yàlla mën na la kaa may loolu dara nekk si. waaye yow bu la ñëw mooy jàmm nga muy wax. yàlla moom li nga yàlla boo ko tuddee rek tëgg nga defar ma ne yàlla bu ñu ko tuddal ma ne la. télé bi. yaa may dégg yàlla moom boo ko xasee dugal ci débat bi tëgg ko defar ndax yàlla mën naa baale lépp nit ki mën ngaa def lu bon ba benn waxtu des la ci àdduna nga def lu baax yàlla yóbbu laa jël. nga def lu bon. ba benn waxtu des la man damaa jàng. yàlla jàng waaw nga koy jàng. ba benn waxtu des la nga def lu baax. ne man mu ngi ne woon mu naati wa sama ci man wa wasale. jàngoo man maa jàng man mii maa jàng. waaye loolu wax dëgg yàlla ba suxumee wa suxum balee. loolu ak fi fële la de. man sax jàng na ba ma jàngee bi fi ma. léegi alxuraan lu mu wax ci loolu war fa doo julli. dañuy safin si li nga xam ne mooy alxuraan mbokk yi ñëw leen ci li nga xam ne waxee naa ko ma wootee da ngeen a war a ñëw ci wor li nga xam ne moom leer ko. moom lan mu ne daa jàng waayu ay moom lan yow jàngoo woon ni moom lan yow yàlla mu ne sàkk nga xam ay mbaa jàmm la ay yooyu ay suwal loolu nga xam yow fee ngaa yem si loolu moom lan ak nekkoon ci kii nekk ne leen def rek àllaa xam ay yàlla ngi sàkk ñu dañu sonn loolu nekkuma ci man bu may jàng yaakaar naa ab bi oustaz bi ma njëkk a jàngal moom nekkut fi kooku moom faatu na man te ma njëkk ña la jàngee boo déggee yow waaye dina faatu yow bu la jàngal dina faatu ndax yow bu yàlla mu ne sàkk loo jàmm rek loolu la nga xam ni waaye yow waaye xam naa la yow moom laa yow wax jàng bëgg bëri sax. ak ci comédien yi dañoo xaw a yëbaat. tëjee wax sa yéene. man kay gis man ku ma laaj ma émission bi ba tàmbali léegi mosuma koy laaj mu répondre ma. tontu loolu la léegi loolu ba problème la gars yi am. waaw naa xañ na commentaire dinañ am lu nu neex. waaw ndax maa ngi si commentaire bi fii tànk bi ma si ñaax xaaral ma ndir ko xool tànk la. paate mi jaay soow koñ ba nee na warut a julli woo ñu dañuy liggéey ñàkk temps moo waroon julli wuñu yàlla danañ ko baal. fen fane daa fen waxo ñàkk soo lu mu jëlee ñàkk julli yow maam laan gërëmal ñi ngay gërëm gaaw te mu gaaw nga tëj yow waaw maa ngi gërëm ñi nga xam ne ñoo leen jëloon te ñuy seetaan ñi nga xam ne mooy fan si Mbamran di ñuy ki nga xam ne mooy ñànku Farmadeen di nuyu ak ñi nga xam ne ñooy àndandoom maa ngi leen nuyu bu baax a baax nuyuwaat mbokk te nga xam ne ñoo ñu seetaan boo limee da ngay jóg ma jaajëf kon ma sargal may continuer may continuer sargal ki nga xamante ne mooy Boylo maa ngi lay nuyu ba wax li ci xam fa sama grand frère bi nga xamante ne mooy borom FM xibaar di nuyu ñëpp di sargal ñëpp di nuyu mool bopp sama xarit la ak maa ngi nuyu Baye Moussa Baaf
ak Kelle bàyyiwuma kenn maa ngi sargal ñoom ñëpp waaw di siyaal ñoom ñëpp di leen wax ne nag man bég naa si yéen di sant sama baay bu baax a baax Iso comédien bi nga dëkk ba Jolof maa ngi lay nuyu lu bare Duudu maa ngi lay siyaale Baye Thiaya maa ngi lay bég lu bare aw ma safa yéen samay doomu day ngeen samay xarit ngeen maa ngi leen siyaale bu wér jaajëf ok waaw xanaa ñu tëj rek. waaw ak laay talaanga maa ngi koy nuyu bu bëri jërëjëf laay talaanga. waaw jërëjëf di leen tàggu rek. waaw di leen wax ne ñu ngi teg émission baa ngi nii. ak Mor Jama maa ngi koy nuyu lu bëri. waaw ñaax xam tëjoo ba pare. waaw te ñaar bi boobu waaw man damay tëj. waaw acca sëy waaw di sant rek. ak kenn saw maa ngi koy nuyu lu bëri. waaw jërëjëf. maa ngi tëj abali ba jàmm la daal boo ñëwee da ngay war a bàyyi yaa ngi fi rek di wax ne mënul jàmm ali du jàmm ali moom du jàmm ñu may ràgg nii di naan la maa ngi koy nuyu Cheikh Abdou Sall bokk maa ngi koy ziar ndeysaan kenn du moom ci man waaw lu ne defar na moom waaw ak mel nee la borom ceebu jënd ko ceebu jënd sax yi di bëgg paate borom soow ma soow paate dafa far saw di nga ñam paate nag dum di sene ci bundu palaas mooy nga am na doom buy nàmp ci buntu bi waaw nag woowu ab seex la fii ci kër gi la dëkk ñaari fa jur ñaari doom benn bi moo des foofu di nàmp nag bi seex la waaw paate bu xanaa morom bi pentil paate bu manqué mais moom waaye waaw ci nag woowu la koy rate ay 3 heures du matin ma fekk ko muy ratt ci nag wi ñu dessiné xanaa soog yi am di ñaan ci nag wi dessiné waaw yow sama question yi ko lekkondul ma ne la nag léegi seex la ma ne la morom ji xanaa pentil bu doon loolu la bàccee na xumba naga mi yaa ngi dégg suñ Mourou Ndiaye ma def ci kër ga moo ratt nag ba génne meewu ko ndax ci nag ratt nag ba génne ci meewu ko ndax waaw di sant ñëpp rek di gërëm laay ñu koy sant bu baax ngay falam yi way su jàmm waayoo ku fee dalak bi jeex na émission terminé moom laa gaa yi ba fa jàmm